dieyna ba balde mi fi tout malone job isek lu ñeel mbiru viol ba mu jurolon ko ap teud kassol tek nañu ko loxo mom ak magam bi di ali balde ak seni complice ala len commissaire ali kandé bu division spéciale de cybercriminalité di topé modi ap sa ci téléphone ata tan ci ay donné jambour chantage dugu fu ko warul way la fu ko fuñu ko bolewul dal di yak ap système informatique kam ko def di rappeur bi di jibril mbay fall ñu gën ko xam ci bril fight fo amom nak wayu dieyna yu mujju yi yu si bari moko produire libération di ñu xamal ni seen digënté wessu won ligéy dongo ndax dañu doono genn amom dieyna dafa yoray photo ak vidéo artiste bi di ko si menacé sinon nak le bril porté plainte demb ci prison ba lañu fanane amom dieyna bokku na ci ndaw ya ñu tagaté ci wëy ci concours bobu di seen petit galé ndoy bani tamaduna ci ciowal dieyna babal de bi ak bril fight fo ala mo wax mo di rek dieyna danaka keur bril la dekon ba ñom ñaar sax ku ci nek da nga yoron sa tiabi bop amam gune gu jigen ga nak dafa xaar ba guddi jot bril di nelaw am wo magam bi di ali balde andaka benen xaritam bi ñu ñewé dañu rek sacc ñaari telephone iphone pro max yu bril tiabi oto ma jox ko ku gox mu dem si nonu la dieyna wagne ko teud bi bril la yewo gis ne sacc nañ ko te dajji wuñu buntu toju ñu dara dieyna daniko mom sax dañu yu balé ap téléphoneam si loko bril jëndalaté téléphone la tamuy porte plainte bi lolou wéso dieyna dafa jël téléphoneu kenn sa ñaari mbindan yam am dal di fay place ap puce free di yone bril ay vidéo yu téggine wul yu mu daana def ak ay jigen bi ko menace uppé dolé nak la dem porte plainte ba l'enquêteur yi xousé gis nañu né dieyna mi ngi wuyu ak woté si téléphoneam ba mu waxone dañ ko sacci bi ñu ko lajé itam dafa deugal ni mo def jeuf juni mel mom ndoy ban nak neena xelam ñaawna loolu ci la xewon ci digënté dieyna ak job isek gannaaw gennu po ndoy ban bi ak cadeau yamu yëkëti ci ciow li dox digënté jeune artiste bi di dieyna balde ak rappeur bi di bril fight fo mom nday mbiligi dal dina ye biral ci story wam ne bari na ay xabar yu téggewul way la yu dul deug yu ñu tambalé baxé askan wi ñeel mbir mi ba taxna dal dina def vidéo ngi vidéo ngir andi ay léral ci la askan wi di jot bo bak légui am nga yoy di xamlé ni nak mi ngi ci jamm bu baakha baakha ka salam tay it ma nga ci beureu bu ligéyu kayam ni mu ko tam di défé di fatali rek né la ko bolé ko goné ko petit galé ba won tayona di ko ko topé mom dieyna modi sacc téléphone tata nay donné jambour ak itam pirater système mom ak magam ali balde ak ay def ka tu ñaaw tef dieyna mi ngi jamono ji ci loxoy yoon.